jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole waa nijaay yow lan moo xew sànq te yaa ngi tëdd nii rek di saxat nii. sama bopp bi mooy métti. sa bopp bee métti. jàpp sama dënn bi sama biir bi di métti sa yaram waa ngi tàng jër. yii xaar ma léegi ma daw léegi woowu ji médecin bi dafa mel ni soriwul fii. waa kër gi dañuy jooy deseetu ñu rongoñ dem nañu sa gannaaw fu ma koy waxee ay doom yu sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole man fu ma war a jaar ba ñu baax. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. docteur na nga def. maa ngi soxna si toogal. yaa ngi ci jàmm. waaw ça va. mais docteur gaaw gaaw sama nijaay dafa feebar mi ngi dee de. sama nijaay. sama nijaay. nu mu tudd. Cheikh Sewaan. ah Cheikh Sewaan. waaw. waaw ok maa ngi ñëw jiitu ma. gaaw gaaw léegi. samay bagage ok. njaboot gi wee bilaay doom lu ñu rëccu fekk ça va soxna si. na nga def. maa ngi fi. ah waa ji nga may wax. waaw waa ji daal doon wax kay. waa père. soxna si. may ma def sama liggéey. père na nga def. waaw jugal toog mu xool sa tension. sësal nii ci biir bi. ok. père yow mii dafa mel ne feebar nga de. si père sa tension bi yéeg na de 15-68 nga am. en plus yow la moo lay métti. sama bopp bi mooy métti. sa foot bi day faral di jàpp. sama bopp bi day faral di xatax rek may saxat. ak bi métti di weñaaru. léegi yow fan nga nekkoon avant ngay am lii nii. wala damaa demoon gaaraam place rond-point ba. rond-point ba. rond-point ba laa demoon jugee ba dem Kër Massar. jugee Kër Massar dem Kër Duudu. ba nga àggee foofu da ngaa joxe sa loxo da ngaa nuyu. ñëpp laa nuyu docteur ñëpp laa nuyu. yow léegi yow xanaa déggoo ministre de la santé bi lu mu wax nee na restez chez vous yéen la moo tax doo leen dégg yow ña nga nuyu ñu yow man mën nañoo nuyu waa ñeneen ñooñu am ko léegi da nga may xaar ma dem hôpital jël samay bagage ndax yow il faut que ñu ko quarantaine la. oui sama ndey docteur oui yaay docteur taxawal nga ne may leen docteur. il faut que ñu quarantaine la ànd ak sa jabar ak sa waa famille léegi man maa ngi dem foofu maa ngi dem non benn ma dem ñëwaat. bu dee dama am corona rek wax ba ma mën a xam. non xaaral ma docteur bi su fekkee dama am corona rek wax dama am aywa kon da ngay dee. walaay da ngay dee. ak corona da ngay dee. Fadou. naam nijaay. Fadou gaay. nijaay lan moo xew. Fadou xaw ma la moo xew. xoolal demal ma fi tarbi nga jëndal ma per boobu korna til la dawal. nijaay per bi ngay wax ba wóor na. waaye demal ma sama giram tax lu ne nga naa ma wóor yow ko dee rek koy tee kër gi dawal. rëccu fekk jëf wee njaboot bu des gannaaw mu war a fekk yaa am nijaay. ay doom yu sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole man fu ma war a jaar ba ñu baal. biir bu sama ndey wuy yaay biir ba nijaay lan la lan moo wuy yaay biir ba biir bi nijaay lan la. wuy sama ndey biir bi wuy yaay muy docteur. ni ma ko koy waxee ni ma ko fekkee ni ma ko fekkee. la ngeen ko jox mu noonu. ah moom de moom ma yónni woon ne ma jëndal leen ko Coronaviruse.
la mooy chloroquine. ah loolu de la ma wax. ah chloroquine. waaw. non seulement il est mort dee na. non dee na lii moo tax ñu naan leen boo leen xamul dee leen laajte yéen non seulement premièrement maa ngi leen xaar leen ma dem sama fële na jël samay bagage ñëw defal ko ngeen jox ko chloroquine ñii ba mu dee mais léegi mi ngi nii man maa ngi dem. ndare aduna koy futi foyde ha gore jam fo heewi e dow golle bonde en dam boni ndare tuna futi fuyni asalaamaaleykum mbokk àdduna di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen wax ne coronavirus bi du ay fo bu ne recevez-vous ñëpp dañoo war a toog seen kër yi ndaxte yéen a ngi gis léegi ñu ngi def benn vidéo boo xam ne ci ko coronavirus bi la te ngeen moytu aussi tamit di jël garab yoo xam ne bindulul leen ko da ngeen boo leen amee feebar bi da ngeen dem hôpital ñu xool leen bindal leen garab bi moo gën quoi ngeen di ñëw di def yeneen yu quoi que ce soit loo xam ne amul sens te di leen ñaan ngir yàlla rek recevez-vous 20h ñëpp tëdd seen kër yi yéen a ma gën a xam wasalaam mbokk àdduna maa leen nuyu di leen siyaar. waaw oui docteur ku weddi laaj ma man gis nga docteur ku weddi laaj ma man mu jënd corona kii nga naan ko ba mu corona wi damaa dee recevez-vous ngir yàlla maa ngi nii tey feebar yi xaw ma fan laa ko jëlee parce que man tooguma garam place bu ne ma dem fa recevez-vous man ma dëgër bopp ne man takk ndomb boo xam ne nii sama sëriñ moom nga ñëw ne ko takk doo corona yooyu ay naxaate la kon gars yi ngir yàlla ay yonent bi nañu toog suñu kër bu ñu bëggee mucc ci feebar bi wasalaam